Salut les amis, est-ce que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo yi au maximum ak seeni xarit tey nag dañuy ñëw wan leen retrait yi ñuy def ci par exemple site de minage quelques trucs petit à petit donc dañuy def retrait $100 et quelques vite fait directement dañ koy jëlee ci suñu Trust Wallet yóbbu ko ci suñu Binance en plus retirer ko ba ci suñu Wave ñu bari loolu lañu yaakaar ni mënul nekk alors que c'est possible puisque boo jëlee sa xaalis dugal ko ci benn plateforme war nga koo mën a retirer waat donc xaalis yi ngeen doon retirer ci plateforme yëpp def ko seen Trust Wallet nii lañ koy retirer ci seen Wave donc suivons la vidéo jusqu'à la fin. Alors première chose bu ñuy def mooy dañuy dugg ci suñu Trust Wallet avant loolu il faut ñu démarrer vidéo enregistrement écran bi donc top d'accord directement première chose bu ñuy def mooy dañuy dugg suñu Trust Wallet ok lancer na enregistrement d'écran iPad bi donc li ngeen gis lépp ça serait transmis direct d'accord léegi dañuy dugg gis ne am nañ $148.71 première chose bu ngeen war a xam mooy bu ngeen amee ay dollars ay USDT muy USDT stable coin USDT donc pour retirer ko da ngay soxla frais boo xam ne moom ngay def moom mooy gérer envoi yi comme ça booy envoyé kii bi $148 yi da ngay soxla frais d'envoi bi donc frais d'envoi bi ay TRX la maanaam ay tron comme par exemple man am naa 7 TRX mu nekk $0.84 parce que da nga koy soxla pour mën a def transfert bi donc bu ñu ñëwee fii xool 148 après dinañu wax ñaata la booy envoyé da lay defal frais ñaata la bu fekkee matul après nga doog ko recharger donc première chose bi ñuy def dañuy ñëw ci suñu Binance comme dama leen di wan déjà comme bu ñu essayer transférer doxul après bu ngeen di transférer nag da ngeen ni ngeen def da ngeen di ñëw ci seen wallet ci suuf ngeen dem spot. bu ngeen demee spot après ngeen ñëw ci USDT charger USDT après ngeen bës deposit ngeen bës tron TRC20 parce que waroo juum nag ci lii sinon da ngay ñàkk sa xaalis nga ko envoyé feneen boo xam ne du foofu nga bës envoyé boo ñëwaatee après ci Trust Wallet bi nga bës envoyé nga bës coller mooy coller adresse bi après nga bës max. après nga ba suivant xool ba xam ndax gis ngeen wax nañ ñu TRX yi ñu am dafa tuuti donc il faut ñu dem recharger ay tron ñu xool ba xam ñaata tron lañu am fii donc xaaral ma xool fii nii xool naa mais aw ma fi benn tron donc nan laay def damay xool ci solde yu ma am earn peut-être ma retirer ko ma def ko en tron donc fii am na 1 TRX c'est pas suffisant léegi xaaral ma dem xool BNB Smart Chain yi ma am comme ça bu fekkee mën naa ko convertir en tron parce que da ngeen di soxla ay tron comme ni ma leen ko waxee pour def transaction bi nañ dem xool TRX BNB Smart Chain du moins xool ni am nañ ci $20 te BNB moom BNB moo koy envoyé BNB par exemple dañuy xool plus échanger contre BNB boo demee bind fii nag TRX mën na bañ a disponible donc ñu bari lii lañuy yaakaar def mais boo choisir réseau BNB rek ak ay yeneen réseau mais mënoo ko swapper ak réseau Tron donc c'est pas possible donc ce qu'il faut faire mooy dañuy jël BNB yi nii jël $5 BNB transférer ko Binance convertir ko en TRX léegi nag dañuy dem ci suñu Binance bés ñu bind ñu jël BNB directement mu ngi nii après ñu bés deposit léegi ñu dem xool parce que benn la BNB Smart Chain BEP20 naa leen woon fan ngeen koy gisee bu ngeen bësee envoyé BNB bu ngeen xoolee ci BNB bi BNB Smart Chain boo bësee envoyé poursuivre quand même
après da lay laaj nga nga coller adresse bi da ngay dem nag fii dafa am BNB Smart Chain BEP2 mais BNB Smart Chain BEP20 moom la ñuy jël donc ñu bës copier ñëw fii directement coller autoriser ñu bës bind ñaata dollar lañ ko soxla donc mën nañ bind ñaata dollar directement lañ soxla donc ñaata dollar non dama juum donc 5 USDT mu wax la ñaata BNB ñu bës suivant te lay wax frais bi en BNB la donc frais BNB yi nag moo gën a tuuti que par exemple TRX yi directement bu fekkee nag comme ñoo xam ne amuñu ay crypto yu ñu swappé donc da ngeen dem ngeen jënd TRX direct comme que ñun am nañ ay kii yu ñu swappé jarul ñu koy def léegi dañuy xaar BNB yi ñëw loolu moom c'est pas quelque chose qui va durer longtemps pour BNB yi ñëw ci Binance bi foog ñu actualiser ko BNB yi bu ñëwee après dama leen wan nan la ñuy jëlee BNB yi def ko TRX ci Binance avec frais $0 donc il faut qu'on attend c'est un peu lent donc instant yi def na ni envoyé na boo xoolee ci Trust Wallet bi bindal na ne envoyé na 4,99 ok léegi ñu dem ci copier adresse TRX bi recevoir ñu bës copier comme ça ñu mën a jël bu ñu transférer BNB yi mën ko jël def ko ci kii bi nu mu tudd ci Trust Wallet pour mën a envoyer waat kii bi donc je pense que ça va prendre un peu de temps donc ñëw na directement recevoir nga 0, nangam sangam BNB donc gis ngeen recevoir nañ quelques BNB automatiquement yu ñëw ci suñu spot wallet léegi dañuy dem trade partie trade après ñu dem convert attendez ça lag un peu convert léegi ñu jël BNB dem choisir TRX tron donc ñu def max mu nekk 46 tron léegi ñu dem bës convert directement da koy convertir après ñu def back home dem ci spot ñu jël TRX yi envoyé ko directement ci adresse bu ñu kii woon dañuy bës withdraw send via crypto après ñu ñëw coller bës paste mooy coller select network mu def ko automatique après nga bës withdraw léegi defal na la 0 pour frais d'envoi 0 TRX ñu def confirmer 1 TRX frais d'envoi donc dañuy dugal suñu passkey boo xam ne automatique Face ID la utiliser comme que iPad am na Face ID c'est automatique léegi voilà dem na automatiquement def nañ retrait bi pour mu ñëw ci suñu Trust Wallet TRX yi léegi mu ñëw automatique ci suñu Trust Wallet dañuy actualiser xool ok bu ñëwee sax day def benn genre notification da koy wane donc ok actualiser xaar TRX yi ñëw d'accord 52 TRX yi ñëw na léegi lan la ñuy def mooy dañuy demaat ci Binance bi comme que dañoo bëgg envoyer ay USDT fii dañuy ñëw dem ci USDT def deposit copier suñu adresse USDT TRC20 ñu bës copier après bu ñu bësee copier directement bu ñu ñëwee fii dañuy bës USDT bës envoyer après comme ni ma leen waxee sànq ngeen bës coller autoriser def max suivant bi pas da leen di wax ni mën na nekk parce que am ngeen pour matal frais yi donc frais yi xaw ma ñaata rek $1 la xaw ma ñaata TRX la donc gis ngeen instant yi solde bi wàcc na ba $29 léegi dañuy envoyer 148 USDT ci Binance bi bu ñu ñëwee Binance automatiquement bu ñu ñëwee dañuy envoyer message da ñëw na
instant bi envoyé woon naa TRX yi mais day continuer di afficher mais c'est pas grave, c'est juste le réseau. donc nañ xaar kii bi ñëw automatique, kii bi USDT yi. Binance c'est un peu plus lent que Trust Wallet, donc ñu xaar directement actualiser waat, actualiser waat Binance ba USDT yi ñëw. après USDT yi bu ñëwee dañ koy ñëw na instant yi USDT deposit processing, instant USDT yi ñëw na ci Binance bi. léegi ni mu ñëwee nii dañ koy jël envoyé ko ci funding, mooy fi ngeen di gis funding wallet bi. après ñu mën koo def retrait ak kii ak P2P, Binance P2P. donc bu ñëwee funding fii la ñuy indi USDT yi. léegi ñu xool USDT charger USDT, gis ngeen ñëw na 148, mu ngi ñëw en procès, gis nga mu ngi nekk en confirmation. léegi ñëw na, gis ngeen automatiquement. léegi lan la ñuy def mooy dañ koy transférer. boo ñëwee spot da nga koy gis spot. léegi da ngay bës transfert, après ñu bës spot to funding, après ñu bës confirme transfert, muy confirmer transfert bi. léegi nag retrait vers Wave dañuy dem ci trade, bës P2P, nga sélectionné ci kaw XOF fii nii ci kaw, sélectionné XOF nga recherché ko, après nga bës sell, ñu choisir si lan lañ koy jaay paiement méthode, ñu bës Wave mobile wallet. après loolu ñu xool par exemple kii à partir de 70 000 je pense war nañ ko mën a jaay parce que 100 et quelques USDT day ëpp loolu. léegi ñun dinañ jot 95 700 de si jël frais. donc léegi dañuy ñëw bës sell, fekk ñun dugaloon nañ suñu numéro yépp directement. nag léegi dañuy xaar kooku envoyé ñu. léegi après dañuy bind ko salut, bind ko je suis au Sénégal, ok, defal ko plus 221 plus 221. comme ça moom des fois vendeurs yi dañ leen bindal fii seen numéro, comme ça nga mën leen contacter. mais erreur bi ngeen warul def mooy waroo leen libérer USDT yi tant que recevoir woo leen solde bi ci seen Wave wala seen Orange Money. donc instant bi moom peut-être mu nekkul en ligne mais tôt ou tard dina ñëw. donc il faut que ñu xaar. léegi ñu xool suñu notification yi, ñëw ci unpaid, xool. léegi moom gis na message yi instant yi, ñu xaar. moom mu ngi en ligne. donc heureusement que bindal nañ leen fii security warning, user should not pay and receive from 3D party account. léegi nee nañ par exemple bu leen envoyé bu leen confirmer transaction bi tant que jotoo leen seen transfert bi ngeen di xaar ci seen wallet bi ngeen demandé. donc ñu ngi xaar. moom nee nañu ok, donc day def transfert bi, après ñun ñu doog a libérer USDT yi. donc gis ngeen vidéo bi, c'est très bien expliqué. donc je pense ñëpp war nañ ko comprendre. y a aucun truc nag. léegi les frais sont pas à ma charge, ok. nee na frais yi moom du ko fay, loolu amul problème parce que frais yi c'est pas du tout cher, c'est 1,5%. peut-être voilà. qui envoyé kii bi USD Wave bi moom Côte d'Ivoire la nekk. donc ñu xaar ba mu def paiement bi. léegi entre temps dañuy dem xool suñu solde Wave, ok, ñu vérifier solde bi 21 000 la nekk, ok. te moom moo ñuy war a envoyer 95 000 ah, ok, 95 000 et quelques. donc da siy jël 1,5%. après mu envoyé ñu 95 000 yi. bu defee kii bi ñu doog a confirmer paiement bi automatiquement. c'est très facile comme ni ma leen ko waxee rek.
il faut nag balaa ngeen di jëlee kii bi balaa ngeen di jëlee USDT yi di ko indi ci Binance bi il faut ngeen am ay frais de réseau yi ay TRX la mën ngeen ko jënd ci seen Binance directement wala ngeen jël seen crypto yi ngeen swatch ko ngeen swappé ko du moins comme ça mu ñëw directement loolu moo gën a gaaw léegi xaaral ma xoolaat mu bind ko jeton. Ok, jeton apostrophe, mais c'est pas grave puisque c'est juste en matière de paiement, nous n'avons pas besoin d'être plus précis et tout. Léegi nag dañuy xaar directement def na pending paiement def 26 minutes, donc dans 26 minutes moom bu deful paiement bi ordre bi dañ koy annuler waa Binance ñoo koy annuler automatique. Donc directement ñu xaar use KitChat. Ok, bu ñu dugaatee Wave actualiser moom envoyé gul solde bi je pense que bu ko envoyé automatiquement Wave day envoyé notification vous avez reçu un transfert de nangam sangam après ñu libérer ko automatique. Donc léegi moom ba léegi defagul transfert bi, donc je pense que mu ngi koy def parce que déconnecté na instant bi ci Binance bi. Je pense que mu génn na ci Binance parce que boo xoolee bind nañ last seen 1 minute ago mooy maanaam bu mu gëjee nekk fii en ligne ci Binance bi def na 1 minute, donc mu ngi nekk di def transfert bi. Bu paree day ñëw confirmer ni def na transfert bi bu paree loolu bu paree nag après ñun ñu libérer USDT automatiquement mu dem ci moom kon échange kese la. Then je suis en train de faire le paiement. nee naa ko ok comme ça moom dafay nekk P2P mooy xam ne loo xam ne échange la entre ñaari nit comme ça moom day soxla USDT yi man soxla Wave bi dañuy échangeante kese ay solde. Donc moom mu ngi nekk di def paiement bi après bu ko defee ba pare da ngeen gis affaire bi day changer, donc seetaan leen di ngeen comprendre, c'est vite fait. Je suis en train de faire le paiement. Ok, xaaral ma ñëwaat ci discussion bi. Déjà 3 minutes, c'est un peu plus lent que je pensais. 3 minutes ñu ngi xaar paiement bi, mais c'est pas grave, quand même il va le faire parce qu'il est en ligne. Donc on attend juste qu'il le fasse. Il faut que j'actualise pour voir ce qu'il l'a fait alors que je n'ai pas encore vu. Mais non, je pense pas qu'il l'a fait. Ok, léegi nee na def na paiement bi. Please confirm that you receive the payment. Léegi nee na def na paiement bi, dañuy dem ñun ñu vérifier ci suñu solde Wave. Gis ngeen vous avez reçu 94 300, donc frais yi à ma charge la ko jël, donc damay ñëw libérer USDT yi. Ok, léegi damay ñëw fii bés paiement receive, léegi ñu xool ñu bés paiement receive. ok ñu xool I have received and verified the paiement, léegi ñu bés confirm release. Gis ngeen automatiquement c'est très facile, dañuy ñëw utiliser passkey bi confirmer ko ak suñu Face ID, automatiquement USDT yi dem ci moom. Léegi loolu moom gis ngeen lu yomb la instant bi. Gis ngeen ñun jot nañ 94 000 parce que 1,5% yu Wave di si jël moo tax. Léegi instant yi ñu ngi si 115 398. Voilà, c'est comme ça qu'on fait un retrait de Trust Wallet vers Binance, puis Binance vers son Wave. Dépôt bi nag moo gën a yomb que lii, donc voilà, c'est comme ça. Merci, on se retrouve à la prochaine. Ciao.